asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata ñaar fukk fan ak juróom-ñett ci Saxbaan muy weeru baraxlu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukk fan ak benn ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukk fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ci tere wattandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaar fukk fan ak juróom-ñett ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy deesu ca tukki ñaanu bis bi yow sama borom maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jax-jaxi seytaane maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane ba duma teewe rabbi a'udhu bika min hamashati shayatini wa a'udhu bika rabbi ay yahdurun rabbi a'udhu bika min hamashati shayatin wa a'udhu bika rabbi ay yahdurun xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na rafetal leen alquran ci seeni kàddu ndax kàddu gu rafet day dolli alquran ab taar xadis bi alxaakim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zayyinu alqur'ana bi aswaatikum fa inna sawta alxasana yazidu alqur'ana xusna rawahu alxaakim waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h56 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h41 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn takkusaan 16h41 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn timis 19h20 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili gee 20h31 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h11 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak benn di so 19h16 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn yàlla na yàlla nangul te nangul leen amin